neen li ñuy màggal gi nag la ci jiitu mooy farata yi suñu doon digle ak sunna yi moo tax mboolem ko fi ma sa nekkal Sëriñ Tuubaa ba ci Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar di fàttali ne màggal gi ni ñu ko war a dundalee moo jàng alxuraan ak xasaay di Sëriñ Tuubaa ak berne ñett yooyu génn alxuraan ku ne xam ne ne mooy pàgguteefu Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne moom laa def muy sama pàgguteef ndax moo jógee ci yàlla di delluwaat ci te jarul fenn xasida ak xasida bi doon jàngale dégg ngeen ko ci kitaabun kariim min kariimin mukariim ak kitaabun majiidun min majiidin mumajjid ak kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa narju bihi dunyaa wa uxraa minal karb mooy alxuraan ji kon nañ ko ci fonk gën ko ca yàlla moo tax bokk na ci sëriñ bi doon xam ngeen ne màggat gi daaw ak boo ko jëkk def nañ ci Tuubaa baas boo xam ne njàngum alxuraan ak xasida lay doon diiru ñetti fan yoo xam ne du taxaw ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne alxuluubu tasda'u kamaa yasda'u al-hadiid nee na xol yi day xumaag ni weñ di xumaage ñu ne ko lan moo koy naw xàcc ko ba mu yeesaat moo ne jàng alxuraan ak siyaare ba faat moo tax sëriñ bi santaane ñu jàng alxuraan ci bis gën ko ca fonk ndax Sëriñ Tuubaa alxuraan la gën a fonk ci lépp da ko daan defal ay téere def ko ci ay bal te du tëdd ci kaw la bi xasaay yi dem itam ñeen farlu ci góorgóorlu ci sëriñ bi nag ñu leen koy dénk ndax mooy jeexit Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne nit kuy topp ay jeexitam bu yàggee fu nekk defee ko ñett naa ko ba tey Sëriñ Abdou Khadre am na ko ñëwoon ci moom di ko laaj turu yàlla mu wax ko ne ko yëkkati xasida jox ko ne ko dama doon laaj tur mu ne ko am mu ne ko jëmmal nii ku doon laaj tur bañ jox la jëmm yaakaar naa doo waxati dara Sëriñ Tuubaa nag dafa waxoon ne ñaari doom daa am doom ji am ndey ak baay ak doom ji nga xam ne maay ndey di baay mais doom yi nga xam ne dañoo am ndey am baay mooy sama doom bi ñi nga xam ne nag maay seen ndey seen baay mooy xasida yi kon xasaay yi Sëriñ Tuubaa yi dañ ko gën a fonk bu baax te xam ne ci la mbootum yoon bi nekk dégg naa ci làmbu Sëriñ Saliou Mbacké radiyallaahu taala anhu ci korite gi ñu mujj fekk ci semaine ba ci jëkk fekk am liggéey lu ma doon sant maag geneen kii dafa toog fekk na ko ñu bari ci mbooloo Sëriñ Saliou maa kooku ñuy waxtaan fekk dama am gént bu ma gént ci Sëriñ Tuubaa gént bi yéeme ndax dañoo kooku bis ba ci jëkk ma gént gi Sëriñ Tuubaa mu yëkkati am bu jox mbuum bu la ma nett da ko kooku ñu dem ba bisu Korite ma jóge ci jullikaay yi te ñëw sama kër am kenn ci Sëriñ Tuubaa yi am mbuum mu Sëriñ Tuubaa mu jël jox ko ma yéemu ca lool mu nga ne gént gi ñu toog ci kanamu Sëriñ Saliou nag di ko waxtaane maa kooku fekk dama ko nettaloo gént gi te jotuma ci buum ma ne ko sama gént gi de lu yéeme di ca am ndax na ma ko gént woon kew damaa jógee jullikaay yi ñu yëkkee mbuum mu Sëriñ Tuubaa jox ko Sëriñ Saliou daal laaj ba xam loolu ñu nettali ko mu ne sëriñ bi da waxoon na ne sama barkeel yi xoral lañ ci malaay yi xoral nag mooy li nga xam ne mag ñi dañ ko daan def ci ab tool bu ko picc yi gisee daw kooku daal di wax ne ko ci ab Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa nag waxtu woo dajee moom yii ñoo lay njëkkee gërëm ci moom mooy xasaay def yi ni nga ko dekkale ak kafem bi ni nga ko fonk Sëriñ Saliou nag kon de sant naa ci Yàlla ak Sëriñ Tuubaa bu baax daanaka xasida yi de Sëriñ Tuubaa mas naa nekk ci njariñ di waxtaan ba ci yàgg mu mel ne ko fi nekkatu ñoom daal di dugg yàlla borom ba mu dellu si waatee mu wax ne xanaa ni ma doon def jaaxal na leen lool ñoo ko wax Mbàkke jaaxal na leen mu ne suñu doon de moo doon xam ne képp koo xam ne aju na ci yow
dana tàbbi àjjana te gis ko insaan daana waaye ana aju bi ni muy wéree mooy képp koo xam ne bu ñu yëkkati sama xasida dana tàggale sa sago foofu fekk aju bi wér na moo tax njël yii ma doon dégg léegi man dama ci sant Serigne Touba ndax xasida yi fi ma ko déggee dana sama rongal dana sotti ma xam ne sant Serigne Touba te xam ne wane na ne sama pëcc Serigne Touba Serigne Touba kon la ca dolli ko mooy berne yi itam nañ ko fonk bu baax ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laajoon ne ko lan moo gën a màgg ci lislaam mu wax ne ayyul islaami xayrun qaala an tut'ima ta'aama wa taqra'u salaama ala man arafta wa lam ta'rif mu ne li gën a màgg mooy joxe ñam ak nuyu asalaamaaleykum moo tax bernde yi itam nañu ko fonk bu baax ndax Serigne Touba dafa waxoon ne li tàmbale ci ganaar ba ci gileem bu ci waaye man ci sama bis bu tedd bi na moo ko ci defal bu ci waaye yéem dara bu ci waaye xeeb dara kon léegi ñëpp amal ko seen gën cee takk te xam ne luñ ko ci liggéeyal rek pay gi ci loxo bi nekk tamastaaw sëñ ma sàmba lu sàmm ne ko ma sàmba mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbaa xam nga ne ak daam sàll mooy dencukaay sëñ ma sàmba lu sàmm ne ko Mbàkke ne ko ñu fas yéene doone lanc noonu rek mu ne ko loolu de képp koo xam ne def ko ko ci bu ñu àggee fa nga xam ne kenn mënu faa am danaa yëgal sëriñ bi jox na la nit ñi kon nañu xam ne liggéey si waaw ni ñu ko joxe ndékkaat sëriñ Mbàkke Bousso mos na ko wax bi Cheikh Modou Moustapha sant sëriñ Malick Ba Sylla mu defaral sëriñ bu xëy na ci gerte ba liggéey ba accès noppee mu ñëw di leen sant mu wax leen ne ren yi ma ëmbale na ñaar bu liggéey si Tuubaa ci soo ñaq dana jox barke jox ko sa alal dana doy lu sax kon